que ngeen taw di ñu jégalu baax a baax waaye nag yàlla baax na su ngeen yaakaaree ne El Hadj Loum bi dëkk Ndiayène Bagana day delluwaat kaso wala ngeen yaakaar ne Sonko bu Njama Kolong day delluwaat kaso wala ngeen yaakaar ne Diop Taïf day delluwaat kaso wala ngeen yaakaar ne Ibrahima Gueye nay leer day delluwaat kaso yéen a ngeen nax seen bopp. Pape Sané di chauffeuru Bakary Diédhiou muy toog man Bakary Diédhiou Cheikh Thioro Mbacké Alphonse Mané Sambou mais da ngeen ñoo fekk tax a ñëw chauffeur yi lépp dem dugal ci kaso bi amul lu ngeen ñu waxul yéen ngeen foog ne bu ñu meloon ni yéen am ay xolu fayantoo dinañ nekk fi di wax ak yéen kon heure bi yéen a ngi fi kenn xamul mais rus nañ ko jomb nañ ko te nag naa leen xamal leen bu ngeen yaakaaree ne force de défense et de sécurité yooyu ñoom xamuñ li ngeen nekkee ñoo leen ko gën a xam téeméeri junni yoon gis nga ñooñu ñoom seen bopp ñooy demander justice parce que tàggat nañ leen yar nañ leen ba nga xam ne bokku ñoog nervi yi nga xam ne ñoo nekkoon siège APR yore 4x4 yi ñuy dugg siège APR nervi yooyu ñoo duggoon biir police ñu ngeen wutal leen ay port d'arme ak lu kenn xamul ñu nekk ci biir police yi def li ñuy def mais benn FDS defu fi dara benn force de sécurité defu fi dara mais numéro 9 yaak numéro 10 yi numéro 11 yi ñoo doon def li ñuy def kon bravo à nos forces de défense et de sécurité bravo à nos jàmbaar ñoom ñi nga xam ne ñu ngi téye réew mi leen jàppale réew bu baax a baax a baax waaye nag képp ku def bu soobee yàlla enquête bi dinañ ko def loi interprétative bi dina interpréter leeral firi càmbar ko ba nga xam ne diw moo def lii qui a fait quoi où est-ce qu'il se trouve quand est-ce qu'il l'a fait qui l'a commandité ce sont ces questions qu'on se pose mais lii rek la vous nous donnez des réponses à ces questions ñu ne alhamdulilah rabbil alamin souffrez en patience prenez votre mal te incha allahu rabbi di ngeen ko jël souffrez heure bi bu leen fekkoon ngeen nekk ci leneen kon du ngeen wax waaye nag monsieur le ministre de la justice ñaar lañ lay sant justice sociale reddition des comptes ndaxte ñi fi doon malet yi di ko séddale ci bureau ba pour ñoom ñu mën a jël ko après dem. merci beaucoup honorable tey yaakaar naa taluñu. merci jërëjëf.